dafa metti waxu la da ca biir dala koo nëbb sëy waaju te bëgg a metti dama ne waaw mi ngi mel ni nga bëgg a dund àddina te deewoo boobu ay la ci sëy bu di jëkkër boo gisee ku la bëgg demee ni la nangul ko ko boo gisee ku la taalal guroo li ma bëgg mooy nga nangul ko ko yéyal guro gi ku wedd laaj ma daal tunga leen teew waaw kon mi ngi nii lu amul seede neexul mooy njaay laa ci dugg waaye wax dëgg yàlla ñàkk man de li ma weesu laay réccu waaye ma xamoon ni nii la dëgg la dama ciy teel a dugg waaw yow déggal lii laal yoon léegi loo wax ci ne awa yow xam nga ni dama daan julli yàlla du ko benn rek la lay jox léegi da ngay julli yàlla di la joxal ay jaar xamante nag mooy célibataire bu xëyoon di jaamu yàlla téeméeri yoon yàlla da koy xaaj mi ngi noonu jël marié yi séddal leen ko man nag man foog ne marié la mën a jaamu yàlla dañ ko daan xaajale léegi nag dama ko bëgg a bokk ci léegi moom waaw léegi mu ngi dem ci yàlla directement lay directement ay waa ji célibataire wuti leen jëkkër ngir yàlla laa li yoon te ngaa jéem kii nag tamit xool ko ak tee noir bi ndeysaan yow moom ba énervé wax laa yoon doo jël ngir yàlla ay waay yéen ku bëgg soxna ay waay laa li ngeen jàpp na law guddi dafa baax loolu moom maa ci xam daal Moussa Diop non Moussa Diop amul nit kanisee day am jom day am ngor dëgg yàlla da lay mën a yor na la mën a yor da lay mën a muñal da lay yërëm ñoom nit kanisee yi loolu seen jikko la maa la waxal lii yaa pas de suñu métier daal billaay ndeysaan ku la bëgg nga gis ko mu bëgg la te yërëm la dama ànd ak moom dëgg la ngeen jaamu yàlla say jaamu yàlla la de dëgg la ah jànq waa kay sama xarit sa yër nag sa yër dégg nga waa kumba